xaaral ma jël sama kii bi léegi ba mu ko dugalee ba pare ma woo Rox ne ko dugal na de Rox ne ma dan la di def ma ne ko tee ngaa jël 300 000 yi jox ma li ci des Rox ne ma déedéet barke alxuraan karim li muy wax ni naan jël na xaalis yéen lay kokkali pour li ngeen koy wax laalul dara mu ne ma garder ko rek ndax man duma live duma wax ci moom yaa ëpp li ngay wax ci moom gardel xaalis bi maanaam moom 300 000 la ma may ne na Rox la jël ci des Rox bàyyee ma xaalis bi yëpp man Adama Boss Boy Negri maa lekk 646 000 yu Ndeye Khady Ndiaye yëpp te defuma li Ndeye Khady Ndiaye bëgg ndax xam naa ne manipulateur la duulkat la léegi dañuy déglu audio Ndeye Khady Ndiaye li mu wax ne moom lañ ko war a wax laa waroon a wax man damaa ñàkkee fayda noonu nanu déglu léppay leer fii déglu leen ma rek man sama dara du dem may ma ñëw rek Ndeye Khady Ndiaye. waaw boo ma woowee naa la expliqué am na yoo xam ne ma wax la ngeen wax ko bu ngeen di wax ngeen boole waale ko ci pour ñu xam luy dëgg. dégg ngeen mel na ñun ay bébé la fii dafa am dëgg lu dul ay duul ak manipuler ni ngay manipuler noonu lan la manipuler daqaar sa ndey lekk sa xaalis te deful la tuunu ndeyam man Ousmane Sonko gi duma ci jóge ni ngay manipuler nit ñi noonu laa manipuler sa lëfal ndey li lay jomay di fay Mansour Faye di la ko jox ak Aziz Faye ma daqaar ndeyam ndax xaalisu gouvernement bi la te defuma li nga bëgg kooku kay man maa ko def man j'assume man bokkuma ak ñi naan waaw moom nee na da la envoyé si elle a envoyé l'argent moi-même maa katt ndeyu xaalis bi ndax xaalisu gouvernement bi la moomuñu ko dañ koy sàcc di ko jox ay nit pour ñu leen di jàppale man bokkuma ci ñooñu man damay lekk ba pare ànd ak Ousmane Sonko man damay lekk xaalis ànd ak Sonko virgule du ko sensé xaalis bi ci man ci bëgg gu ma bëgg Ousmane Sonko sensé nan déglu boo xam ne ñu ngi biir Pastef yi su ko neexoon ma benn patriote bi taf Ndeye Khady. dégg nga li wax ne moom laay wax man ñàkk man bay taxaw naan bëggatuma benn patriote buy taf Ndeye Khady Ndiaye te nga nekk ko doxaan ndeyam nekk ku ubbi la fal ndeyam nekk intérêt nekk jaam Ndeye Khady Ndiaye bi taxawoon devant le juge yëkkati alxuraanu karim ne Ousmane Sonko laalewul taqewul Ndeye Khady Ndiaye bi taxawoon démb na patriote la jënd carte de membre taxaw tey di tuumaal Ousmane Sonko di dal ci kawam ndax xaalis bu ñu koy fay patriote yi ba nu jàppee Sonko ba tey bàyyiwul man yow doomu caga bii di nga taxaw ma taxaw naan ku laalati Ndeye Khady Ndiaye man doxaan sa ndey yow loolu boo ma fayoon xaalis da dinaa ko wax sax war ngaa gëm du ma ko wax insisté na ba sonn ma bàyyi ko ci biir man may bandi man Géejawaay laa màggee ñoom ne laa dëkk nag de mais Dakar dama faa def lu ne man mënoo maa teg dil na déglu. ma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye da wax si moom parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone nee na ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne lii gaa kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. comprendre nga. léegi yow boo waxee loolu xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri na kenn du xam kan la. waaw dëgg la. ñi fa nekk ba tuddoo tur dañuy wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye. parce que am na benn. Ndeye Khady Ndiaye moo neex dinaa continuer de yow patriote yi gën sa ndey ñoo ma la gënal ndax chaque jour bu ma dee live ñi ngi fii te bëgg nañ Ousmane Sonko mosunoo changé virgule yow di nga tax ma taf la fii naan patriote yi bëgguma ko yow loolu yow boo tëddoon bëgg di ñu wax la soxor ko bañ a gëm yow yaa katt sa ndey dëgg-dëgg naan bëgguma ñu xam ne maa la woo téléphone sa dëjjaw ndey audio yi laay katt ndeyam fii ak ba nga naan Ousmane Sonko dara war a jox xaalis nan yem ci lii lépp naa Dakar ndeyam fii ba ngeen xam ne ay manipulateur ngeen. benn kilifa gu mag goo xam ne mi ngi biir Pastef tey jii su ko neexoon tey Pastef si bopp ba yoon nañ bàyyi politique ñu bàyyi politique. kon nag woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara. yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu moytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo dama bëgg nga. bëgguma si fii. non. Khady bandi géew bëgguma ci feeñ kay feeñoo ci de ba tey feeñoo man rek maay feeñ wala dara metti Ndeye Khady ba tey feeñoo Adama rek mooy feeñ nii feeñoo goo de man rek maay feeñ damay continuer audio yi maa ngi ñëw dama bëgg a tontu tuuti rek feeñoo de man rek maay feeñ man rek maay wax yow feeñoo da ngay jaar bastardo
doomu xaraam man nga fi fekk. woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara. yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu moytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu la woon déet dëkk bi jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko. baax na mu ne dara bëgguma si feeñ. non doo ci feeñ. patriote yi dañoo war a xel te man instant bii nii. merci beaucoup Cheikh. yow du ma la yow yaa tax ma def ko parce que lu mu bëri man maa la mag foofu mi jox naa la rek. waaw carte de membre. nee na man maa tax mu def lan. dëkk bi jaxasoo yooyu yëpp damaa bëgg nga wax ko. baax na mu ne dara bëgguma si feeñ. non doo ci feeñ. patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man. yow du ma la yow yaa tax ma def ko parce que lu mu bëri man maa la mag foofu mi jox naa la rek. waaw kii man sax maa ko manipulé ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte patriote gi gis ko kontaan mu def li ma wax dem jënd carte de membre taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef man mii maa ko def loo magum jëmm la mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko lekk xaalisam teg ci man la doon manipulé ma manipulé ko lafal ndeyu Ndeye Khady Ndiaye nañ ko néew joyi. carte de membre baax na. baax na jënd naa carte membre vidéo bi mi ngi ak man. ok yónnee ma ko. waaw parce que dañ naan kooku sax moo ma ko envoyé nangam daan envoyé vidéo bi. baax na amul problème. mais li ma la wax nii bàyyi si xel bu baax. ok ngóob nag am na loo xam ne fàtte naa xam nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw nga wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog. ok na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf mu gën seen ndey gën seen baay luñ ko proposé ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp. jeex na. tey la neex na ngeen bëgg koo seet si patriote moom mooy patriote bu mag bi. 2021 moo taxawul dëggal boppam moo wax mën naa bëgg naa nga wax parce que xam naa fa yow xam nga. non xam naa li moo wax loolu moom jëru ko. gis ngeen de Adama dafa muus da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk ndeyu fayga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalati Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey ñàkk naa ndeyu fayda jigéen ñii di xeexal nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii yow rek yaa fi caga kese yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey man loolu boo ne woon danaa ko def sax nit ñi dañ may bàyyi loolu yàq sa crédibilité la fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati patriote gi ngay woote sax doon dëgg yow ku lay jàppale yow du patriote moo tax ma katt sa ndey lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la su leen mukk ma laay wax ko ci moom sarab ndeyam Diomaye fay Aziz a koy fay naa leen wax benn affaire nag lii xew ci dossier bi yëpp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw muy Aziz Faye rakku Diomaye ak Mansour Faye ñii ñoo géré lii di xew lii lépp ñooma ñooy génnee milliards yi ñooy fay ñoo jël plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw waaw Aziz Faye ak Mansour Faye man coalition Diomaye bi nekk Paris contacté ma ne leen seen lëfal nday yow a coalition Diomaye ak kiiraay man maa ngi ci Ousmane Sonko nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw intérêt Sénégal rek fu réew mi nekk fa laa ne fu jeunesse bi nekk fa laa nekk fu nit ñi nekk foofa laa ko woote intérêt Sénégal léegi moo ma ñor intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi intérêt Sénégal te intérêt Sénégal mooy Pastef intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko intérêt Sénégal mooy pro rek pro daal bu nekkee président réew mi sensé te nag naa leen wax benn affaire de xam nga tax ñuy def lii nee na ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk ñoom loolu leer na leen ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram Diomaye ñaari baat naa la ko wax séeréer refo yow moom duma wax ak yow ndax doyoo ñu gàllax di ko bu ñu la doxatee siin lu mu guddi dina la fekk Casamance ñaari baat laa lay wax nag Diomaye pour nga dégg ko gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président ñaari baat laa la wax dafa goo dara de génnee goo xaalis de Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee taxul ñu gañ a xeex bi li nu def mënoo def xaaj bi boo ko mënoon boo ko defee sax du tax nga gañe def na lu ne ñoo la gën a dëmb dàq la politique yow ab séeréer bu déggul nga bu tax xamul luy politique Ousmane Sonko moo ñu tooñ rek moo tax nga doon président li waa kër Macky Sall génnee ca xaalis laa ilaha illallah wap ci xaalis taxul ñu gañ a xeex bi du yow yaa koy gañe yaa ci gën a tuuti dama ne la boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gañe projet bi loolu koy man maa la ko wax léegi nag Ndeye Khady Ndiaye nag dama ne ko nag non Ndeye Khady mu ne ma ne ko non 650 000 yi nag mënuma koo laal
booba dugal na ko ba pare de mais comme que man bugguma ko defal live il faut tamit nag ma am benn lay bi mooy non Ndeye Khady xool naa ba xool mais xaalis bi dafa tuuti quoi je peux pas dafa tuuti li nga ma yónnee nii mënu ma cee live wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal non ci ay 600 000 non loolu duma ko laal ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis nan déglu. man waa ji war na ma jox 45 millions. 45 millions waa ji nag mooy Ousmane Sonko moom du tudd tur waa ji war na koo jox 45 millions waaw kay léegi nan déglu. te day man waa ji war na ma jox 45 millions mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii dafa am ku koy yóbbantee dafa am kuy ñëw fii moom lay jox xaalis bi mu indi ko dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko kooku mu ne wóolul kooku keneen la koy jox kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mais à mais est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bii nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem. ma ne ko déedéet ma ne ko non je peux pas comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi génnee na xaalis bi teg ko ci table jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi man de projet bi moom barki Serigne Babacar Sy Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñu yàq deru Ousmane Sonko di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom man ku ñëw ci man ma kat ndeyu xaalis bi te duma saaga Ousmane Sonko patriote laay doon patriote à vie jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi virgule du ko saas ci man te ku ko indi ma lekk xaalis bi ñoom xam nañ loolu waaw parce que moomuñu xaalis bi xaalisu gouvernement bi la dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasaree di ko yàqate ci biir réew mi di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko di ko wax lu ñaaw loolu moo fi katt ndayam jeex déggoo leen ma de tant que maa ngi dund fii président Ousmane Sonko jàmm lay am barki Serigne Babacar Sy ku ko noro suruxal yow yaay surux yéen nag waa APR yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw j'ai des preuves man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom yor ko ci Doro Gueye yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu man de Adama man maay wax en live ñi ñi ma seetaan yor ko ci Amadou Ba yor ko ci Yirim Seck ku ci génn ne na ma defoon Yirim gis nga ko ba mu génnee di weddi ma doxaan ndeyam ku ko ci def ci ñoom ma ubbi sa lëfal ndey maa ngi jéggalu ci saaga yi mayetuma virgule léegi ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi ku ko fi defati mën nga amal affaire amoo benn patriote yi nee naa leen combat yi dee leen ci génn dee leen ma bàyyee combat yi man Adama Boss Dey Negri yéen maa mën a geer xool leen li may seetaan ci doomu Adama man maa mën ci live maa dàq wax ñëpp te xoolal lu may wax day leer man du ma inventé lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg du ma inventé li ma nit ki wax rek laay wax fi ma nit ki yemloo rek fa laa yem man du ma ay Kaliphone Sall de man du ma ay Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw Marème Faye gis naa ko mu dem saa sa version ba mu yàgg taxawaat continué waat Kaliphone da ngaa war a rus yow ab doomu xaram nga ku katt sa lafal nday nga yow waroo wax parce que yow la kii nu mu tëddati yow la Pape Matar du kii nu mu tëddati sax kii waay waaw Pape Malick Ndour yow la joxoon xaalis bi ne la ubbil ma groupe bu WhatsApp nga naan dañoo jël mission en charge jox ñu xaalis ñu séddoo ko mission en charge mooy lan mission saaga Sonko ngay wax yow yaa créé woon groupe bi yow Kaliphone Sall yow nit ñi bu ñuy xas Ousmane Sonko da nga war a fekk fu ñu koy xasee nga saaga ndey yooyu ndax lépp loo am saaga Ousmane Sonko moo la ko may sa visa saaga Ousmane Sonko ci nga ko amee door a defaral la ko sa kër gee nga amoon pokus boobu di ko mérito woo sa kër googu nga def décoré ko ba mel ne animatrice wala kuy animé ay rajo ci saaga Ousmane Sonko nga ko amee lépp ci barkeem moto bi la jëndaloon barke Ousmane Sonko la sa yaay bu dee lekk di naan barke Ousmane Sonko la maanaam ci lépp ci barke Ousmane Sonko ko amee Kaliphone Sall maanaam yow bu nit ñi di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas yow défense Ousmane nga war a taxawee ndax loo am rek moom la moo tax da ngaa toj sa cottu ndey lii mooy dëgg lii lépp loo am Sonko moo la ko may lépp ci toroxal Ousmane Sonko wax ñaaw moo la may lii léegi nag réew mi dafa changé réew mi daa jeex
réew mi dafa sensé dafa jeex manipulateur bi ngeen nekk ak xam ngeen lan moo war a jeex sax te day arrêté mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr yéenay kat seen lëfal nday arrêté saa yu ngeen toogee ba banque génn ne Ousmane Sonko nangam pour ñu woo leen ci suuf di leen jox xaalis looloo fii kat ndayam jeex Sénégalais yi dañoo yeewu de kenn mënulu tu leen a manipuler réew mi Sonko la ñu bëgg dama ne la réew mi Sonko la ñu gëm te incha allahu rabbi moom mooy dooni président 2029 bu soobee yàlla incha allahu rabbi bu nu wootee élection dañ leen di noq ba ngeen tëdd Sonko faaw mu doon président li mu liggéey ci réew mi mais loolu rek lañ ko mën a faye ba gars yi di jël xaalisu nguur gi di ko pasaree di ci doxaan caga ji di leen yóbbu Dubaay di leen kat di leen defaral ay visa booba Sonko ñu ngi koy torturer muy dégg tous les noms ñu koy wax lu ne ngir réewam mu sa noos dafa jot Sonko noos dafa jot Ousmane Sonko dund bànneex lu neex te pour mu dund loolu faaw ñu dugal ko ci palais bi Sénégalais yi le combat continue jënd leen carte de membre yi ñu daas ko xaar bu ñu tàndeel suñu bopp ci caga yi merci Amina Poté waaw Amina lu mu defati daa mayee cadeau wala man xam nga cadeau yi nag du ma ko gis gaynde yeeg yooyu bu ma focusé ci wax ji du ma ko bàyyi xel dama ne manipulation bi ngeen nekk mooy jeex na Sénégal gi yépp ànd jàppale Ousmane Sonko ànd ak Ousmane Sonko ndax ki mën a yor réew mi jamono ji Sonko kese la bañ Ousmane Sonko nag bokk na ci ñàkk bëgg sa njaboot ak sa réew ndax nit ki boo nee da ngaa bëgg sa réew faaw nga bëgg Ousmane Sonko boo nee da ngaa bëgg sa njaboot faaw nga bëgg Ousmane Sonko boo nee da ngaa bëgg avantage ci sa réew faaw nga bëgg Ousmane Sonko boo nee da nga bëgg réussite ci sa dëkk faaw nga bëgg Ousmane Sonko yii ma lim boo ci bëggul dara mooy bëggoo Sonko te lii ma lim lépp Sonko rek moo ñu ci mën a génnee Sonko rek moo ñu mën a dimbali ci loolu du keneen dimbali leen Ousmane Sonko ngeen jàppale Ousmane Sonko man nag Adamo fa ma taxaw laay taxaw incha allahu rabbi bu fekkee soob na yàlla Ousmane Sonko képp ku ko laal nekk ci réseau yi taxaw fii dinaa daqaar sa ndey ak foo mën a nekk dinaa toj sa lëfal ndey man léegi Sonko rek moo mën a yëkkati bàyyi woon naa live yeeg kaa yeeg kii data am ak nangam ak jëkkëram da koo faseeg da koo nangam data yi amatul ci nekkatuma ci niveau boobu gëj ngeen maa gis ci ay live niveau boobu xam nga kan moo ci des Pël Fuuta bi nekk fële Paris ndax moom liggéeyul taxawaalooy métier vélo bu baax sax yoru ko biir Paris nit ñaa ngi dawal ay oto nit ñi di dawal ay moto yu baax Californie ci taw bi lay nekk gàdd parasol bi wuy yeegam yoo taw jagaani taw parce que amul fu muy dugg ban oto lay dégg kenn du ko yóbbaale concert waale bi laa génn ci Californie sàll ak ombrelle bi ba mu ñëwee laa xam ne dof ñëw na waale ngi taxaw mu ñëw ak get ma ne ko kali day taw buusee ngi toog fan nga jëm mu ne may jógaa dama war a ñib ma ne ko yéegal maa ngi gaare sama oto Jaguar bi ne ko kattal sa day ci ginnaaw ci maal bi laa ko teg yóbbu ko ba ca McDonald bi ne ko looy lekk mu ne big menu mu ne ko jëlal maay fay dugal ndeyam sama oto ànd ak Matar Gueye sama sécurité doxaat ndeyam ba këram pois yi ne ko nag beneen yoon jëndal oto ñafal sa ndey génn di saaga Ousmane Sonko ak taxawàllu Paris amul njariñ Californie defal sa bopp nit defal sa bopp nit góorgóorlul nga jéem a avancé bàyyil Sonko mi ngay Sonko képp ku ko def lu bon ci yéen da ngeen koy gis déggu leen ma di ku def Ousmane Sonko lu bon da nga koy gis yéen ñëpp képp ku jóg pour toroxal Ousmane Sonko yaay torox Sonko yàllaa ko yëkkati yàllaa ko teral yàllaa ko def ni mu mel Rox gàcce ngaa laa ma de patriote dëgg nga Rox xam nga lan moo tax ñuy dal ci kaw bàyyi Adamo parce que danoo xam ne yow jigéen nga te yow da ngaa xaw a sensible mais yow garmi nga patriote nga li ngay xeexal patriote yi moo neex li ngay wax ci Ousmane Sonko moo saf-sap da nga leen koy dóor di leen ko timbax ñëpp kontaan ñu bëgg laa manipuler jaxaseel ak patriote yi tuuti nañ ci patriote yëpp la gëm Rox patriote yëpp la bëgg man damaa seetaan sa live bi nga defoon avant lii di xew ma xam ne yaay patriote wax dëgg yàlla daanaan nga Rokhaya Fall on te remercie man de kontaan naa ci yow man moom kontaan naa ci yow
billahi wallahi wa taala ku bëgg Ousmane Sonko nga waaw kay ku bëgg Sonko nga je suis très content très fier de toi man maa la ko wax waaw man Adamo kontaan naa ci yow trop waaw léegi nag live bi mënu woon a ñàkk parce que tamit maa joxe woon heure joxe rendez-vous ne waroon naa def benn live leeral lu bëri mais li ngeen war a xam nag ba xam ko mooy waaw Rimousse tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm mais Rimousse da dul professionnel xam nga ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye ay ñoom kii boo dee toj seen cott nday taaga yu bëri yi da koo jëriñ yow da ngay toog nga argumenté nit ñi dégg la nga wax loo xamante ni boo ko waxee boo demee ñu xam ne lii nga wax mooy dëgg mais ay dof lay dugal ñu naan katal sa nday dinaa xolli sa tuunu nday amul njariñ Sonko jàngaluñu loolu Sonko nee na képp kuy saaga yu ñaaw bokkoo ci moom moo tax ma sensé yéen seetlu wu ne na ba ma nekkee patriote ba tey damaa leer ba ma nekkee patriote ba tey damaa sell ba ma nekkee patriote yu bëri dama ko bàyyi patriote moo neex dalay sensé sa dund day neex ngay doxee neneen mais saaga nday rek data nday lëfal nday loolu du argument il faut ñu gën a professionnel Rimousse plateforme am tamit il faut mu gën a professionnel ñu bàyyi wàññi saaga nday yu bëri yi xam nga di teg argument bi ci yoon ah waaw loolu c'est très important dafa am solo waaw parce que tamit pare saa yi di nga wax ci Sonko ay kilifa bëgg laa déglu wala ñu bëgg laa estati nan la lay essayé kattal sa ndey ak sa data ndey duñ koy estate kooku duñ ko mën a dugal kilifa gi lay déglu sax te bëgg Sonko bu déggee saaga ndey bi mën na coppe dem moo tax ma sensé à stratégie maa leen gën a ñaaw la min fuuf saaga yi ngay gis gars yi di foowee ci internet bi yëpp maa ko génnee saaga yu ñaaw yi ngay dégg nii yëpp maa ko créé ki ko créé gi nii man maa dem ba sensé toog di wax ak sénégalais yi ci maturité ak argument wàññi saaga yi ndax amul njariñ def leen comme man lii lépp maa ko génnee de maa leen dàq maa leen gën a ñaaw la min maa leen mën yéen yëpp dafa amul njariñ waaw il faut ñuy teg argument di waxtaane argument waaw lii laa wax léegi nag defe naa li war a leer lépp leer na li war a leer lépp leer na ke Ndeye Khady Ndiaye ay nit ñoo nekk ci ginnaawam dig ko xaalis bu bari pour mu changer version muy Aziz Faye ak Mansour Faye dama bëgg rek sénégalais yi xam ne lii nekk ci ginnaaw nii yépp Mansour Faye la ak Aziz rakk Jomay ñooy manipuler lii bu dee Adji Sarr mi gën di wax yaa Fatou Diagne moo koy jox xaalis di ko fay muy wax lépp lu ma soxla yaay Fatou Diagne lay laaj mooy génnee xaalis bi jox ko xaalis boobu ñuy génnee nag xaalisu gouvernement bi la saa yu nu banquee ñoom la ñu génne daa di yëngal dossier bi pour ñu mën leen a jox xaalis mais loolu mooy katt ndayam arrêté manipulation yooyu mooy toj cuunu ndayam jeex loolu day jeex nii ci nii wala ci naa dossier bi close na tëj na ay nit dee woon nañu xam nga lu ñu war a def xool ñi dee ah ba pare Jomay yow ku téegal sa ndey ga Jomay yaa gën a daqaar sa ndey ci lu yàlla sàkk Jomay yow ban la folee président li nga waroon njëkk a def mooy xool ñi dee nga gestu seeni waajur xool condition yu baax yu leen teg parce que am nañu naqar te ci projet bi la ñu deewee nga jël li nga leen war a jàppalee ñoom jël ko di ko jox ay Ndeye Khady Ndiaye ak caga yu katt seen ndey yi pour ñu yàq der Ousmane Sonko yaa bon dama ne la lu Adji Sarr bon Ndeye Khady Ndiaye bon ko Jomay ko raw ñoom ñëpp Jomay leen gën a bon ay doomu xaraam lan nag ay cagalan mais dama ne ñoom ñëpp Jomay leen gën a bon Jomay moo gën a bon ñi ñëpp déggoo leen ma de ma ne ñoom ñëpp ay doomu xaraam lanu mais Jomay Faye ci boppam moo leen gën a bon barki alxuraanu karim Jomay leen gën a bon fuuf parce que xaalis bi muy jox Ndeye Khady Ndiaye Aziz di ko fay Ndeye Khady Ndiaye di ko fay Adji Sarr ba Ndeye Khady Ndiaye mën cee jël ci xaalis boobu di ñu ci jox ñun ak keneen pour ñu koy setal di ko yónnee xaalisam pour ñu koy setal xaalis boobu di xaalisu gouvernement bi xajoon nañ ci victime yi génn àdduna mais malheureusement ab doomu xaram la moo gën a bon nekk doomu xaram ñi ñëpp victime yi sonn nañu victime yi li ñu dund ngir procès bi Jomay tey lii nga leen di fayee jël xaalisu gouvernement bi di ko jox ay caga pour ñu yàq der Ousmane Sonko
te nga xaalis boobu xajoon ci ñoom ci seeni waajur xool procès yoo mottalee ban fi jógee yaay doomu xaraam. acca léegi nag patriote yi